sunu bis wallahi moom lañu am mooy sunu ndigal nañ ko xam tangooy ko mooy suñu ndam màggal gi mooy sunu bis wallahi moom lañu am mooy sunu ndigal nañ ko xam tangooy ko mooy suñu ndam moom lañu Ahmadu tànnal wax ñu santale ko na ku ci raw doo ko jot nan gaaw tojug wuti ndam liñ mën a am te ci bii bis jar na xëy di ci raas sa bopp ngir def ci màggal gi lu ñépp di yéem nan fexe ban di ñu yéem ci bis bi ngir suñu jëf suñuy njariñ fi la ne moom rekk moom lañu am ku feeñ ci màggal gi doo nëbb bu faw xamal ku la ci raw doo ko jot billaahi mooy sunu ndam Seex Saali woy ku ñu yee waxam ji ñépp a ko xam li wax lu leer da te dootul dañ fi lekk fa ñu jëm fépp fu ñaar ne ki koy fonk ak ki ko dul fonk du ne yem ba faw may ki ko xam nan waaji waat màggalug Tuubaa na mooy sunu bis xam la ne moo di bisam ñu nit de moom lañu am màggal gi tey su ñëwoon ñu tay la suñ jëmm yi taxal ñu ci xàq bi biskal joxe ñam war naa ne suñ fi doon def ni gileem ak i nag lu tax ñu ci xàq bi bis kon sàkkaale ñu moom ku dëkk Tuuba ku dëkk kon saalu mooy xalayam makaa ngi ni ku ne ren nim xarta sax du toñam Ahmadu lañ am te mooy suñ lépp moo ñu digal ñu màggalal ko bisam bi def ci luñ mën a am billaahi waaji fu ànd ak Ahmadu jarañee du am morom fii ci dunya ëllëgit du ko am Ahmadu ne màggalam gi faw xane aji aj te gaa yu doon xeexe dan lay ñee ci yiw wi nga am màggal gi pas-pasal loo ci fas da dal di ko am na fas lu rëy lu mënul lum yàgg ñu am màggal gi pas-pasal loo ci fas da dal di ko am na fas lu rëy lu mënul lum yàgg ñu am